أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi cheikhuna cheikh ahmadou bamba noo ngi ñaanal cheikh mamadul muntaka sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanale bokki jullit yépp waaye noonu lañ koy ñaanale bokki taalibi yépp mbokk yi xam ngeen ni ku dégg saar woowu nga xam ne jëkke naa ko sa xel war naa dem ci jëmm ju tedd jëmm ju sell jëmm joo xam ni mu jadditub jamono la woon muy sëriñ Sam Mbaye yàlla na ko suñu borom fayal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba falaay jaare ñaanal xalifaam ba sëriñ maam Cheikh Mbaye sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mbokk yi ñi ngi santaat lool sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ni moo nu mayan daaw nu amalan bis bu mel nii ren jiit nu fas yéene amalaat bis bu tedd bii ànd kook mbooloo mi nga xam ni yaakaar naa ko gis seeni xar kanam sa xel dana delluwaat ci jëmm ju tedd jooju nga xam ni àddunaam àllaaxiraam jépp da ko jeexalan ci liggéeyal lislaam mbooloo mii nag àndan ak moom di liggéey ci ak nekkam moom sëriñ Sam mu tudde leen daairatu tarqiyatu ilallaahi taxta raayati xaadimu rasul mbooloo moomee ca bopp ba sëriñ Pape Sall nekk ca yàlla nag suñu borom gën a yàggal ba liggéey bii nga xam ni sémbal na ko lislaam sémbal ko sëriñ Sam ñu ànd kook moom mbooleem ñi nga xam ni ñoom la ko àndal ñu fas yéenee àndandoowaat nag ci waajtaay wu am solo ci bis boo xam ni dañ koy defal sëriñ Sam le 12 mars 2023 fii ci ndakaaru ca daaraam jële nga xam ni moo nekk ca ginnaaw toolub sëriñ Abdoulahi Wade ba ca yoon wa jëm Apix ca quartier boobee ñuy wax Firdaws yàlla nañ ca àgg ak jàmm la duus la moo tax ñu daje ak jàmbaar yi nga xam ni ku leen xam rek xam seenu bëgg sëriñ Sam waaye ku leen xamit xam seenu fas yéene liggéeyal sëriñ Sam may wax ni kon nun ndaw ñi ñun la suñ borom defal gi xaas mooy ñi fekkiwul sëriñ Sam waaye gis ñoo xam ne dañ daan ànd ak sëriñ Sam gis ñoo xam ne dañoo fas yéene takku di liggéeyal sëriñ Sam ngir ma bañ a sori ci kàddu gi damay jox jëwriñu daara ji sëriñ Pape Sall nga xam ni mooy jëwriñu daairatu tarqiyatu ilallah taxta raayati xaadimu rasul su ko defee mu nuyoog bokk yi waaye su nuyoog bokk yi rek day daal di jëkkanteeg waxtu wi waxaale ma fàttali nu jëmm ju tedd jooju nga xam ni kenn dootu ko fàtte ngir li mu liggéeyal lislaam ngir li mu liggéeyal seexul xaddim muy sëriñ Sam Baye Pape bisimilah. astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al qayyum atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsi darran wala nafhan wala mawtan wala hayatan wala nusuran la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nadir barkeb Sëriñ Sam Mbaye barkeb Baye Sam Mbaye ok assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di yeesal sunu cant ak sunu ngërëm ci yéen ñëpp koso ma doon ñaan bala ñuy dugg ci waxtaan wi ma am ñoo xamante ni dama leen di jéggul muy ay kilifa yu bari ay mbokk ay xarit ay am di jàmm ay anciens collègues ci fi ma doon liggéeyee muy hôpital Dantec université Cheikh Anta Diop faculté de médecine ak chirurgie dentaire lu mel ni bu ma saan jege si dañ ma daan dégg lu bari ren nag dégguñu ma li ko waral mooy le 28 novembre ay xale yu nekkoon ci kaw scooter doonoo këf sama téléphone fekk maa ngi nekk ci mbedd mi doon am benn message WhatsApp bu ma doon jot ñu këf téléphone bi biñ ko këfee ma yeex a amaat téléphone bi ma amaatee téléphone tamit compte yooyu ñëwul am na compte Google yu ñëw waaye yooyu da ci bokkul kon day mel na ñoom dañ may déglu te duñ ma dégg ñu xam ne rek loolu moo tax loolu déggu nu ma ci waaye du leneen lu dul loolu maa ngi ci jégglu Ousmane xam nga tamit am na kilifa yoo nga xamante ni ci yow laa doon jaar xam naa nga jottali leen loolu ci mel ne Baye Serigne ma la ca kër Mor Ablaye Sey kon mbokk yi loolu moo doon li nga xamante ni ma la doon tàmbalee di ko jéggul li nga wax nag ñu fàttali sëñ Sam xam naa lu yomb la waaye jafe na it
ndax sëñ Sam da doon jëmm joo nga xamante ni dafay ñëw nekk nitu yàlla nekk xaritu yàlla waaye loolu mu nëbboo ko jàng ak jàngale dundam gépp mu nekk fi ngir tasaare xam-xam ci kaw tasaare xam-xam jooju nag mu jox ci Sëriñ Tuubaa cër boo nga xamante ne bii dafa rëy lool maanaam xam la sëñ Tuubaa ndax kañ na bi mu ñëwee ci période bi mu ñëw fekk na Sénégal war nañu xam kan mooy sëñ Tuubaa mu teg tànkam ci xam kan mooy sëñ Tuubaa ci kaw xam la sëñ Tuubaa googu nag am dongoy sëñ Tuubaa yu bari yoo nga xamante ni dañoo ëlbatiku ñoom def ko seenum sëñ Tuubaa nga xamante ni li ñuy dégg ci moom sëñ Tuubaa te ci moom dong lañ koy déggee bala ñu ko déggaat ñëw ci moom tax ñoom yemaleetuñ ko kenn ak sëñ lu dul sëñ Tuubaa ñooñu nag topp ko ñoom topp ko ba nga xamante ni sëriñ Daam Sey suñ borom ba yàlla na yaatal bàmmeelam ba leeral ko di ko xéewalal ba yomal xiyaam mu yóbbu ko ci àjjana yi gën a koy bañ ko xisaab ñëw ni ko sëñ Sam maa ngi ñëw ci laaj bi nga laaj ni waral mbooloo mi ni ko Baye Sam ne ñun dañoo bëggoon laa taxawal mbooloo mu lay liggéeyal mu ne ko dañoo xam ni sëriñ bu nga xamante ne bii jàngal nga nit rek ameel na la àllarba gannaaw nag ñun lu sëriñ Tuubaa dong la ni nooyee te lu ñu xam ci moom yaa nu ko wax te bis bu ñu la gisee nga wax ci moom la nga xamante ni mosuñu ko dégg muy neex ci ñun dañoo bëggoon a taxawal la mbooloo mu lay liggéeyal sëñ Sam ni dënd ba yàgg mu ne ko waaye ci kaw charte mu ne ko charte bi mooy amul sunni mu mbaxana di wër di yëngal naan àddee sëriñ Sam la ñuy laaj wala liggéey bi ñu liggéeyal sëñ Sam lu ci waaye mënta àttan sëñ daam ni ko loolu de mën nañu sàmmonteeg moom mu jël xalimam tëddanu daayiratu tarxiya illallah taxtaraati xadimu mbooloo mi jëm ci yàlla jaar ci suufaraayu xadimu booba ba léegi nag ci loolu la ñuy dox ñu siyaare ko jëppal siyaare bu njëkk bi 1995 beneen bi nga xamante ne siyaare nañ ko muy 97 ñu fekk ko Louga keroog sëñ Saliou Sow moom tamit suñu borom ba dawlu na suñu borom ba yàlla na yokk ay leeram yaatal bàmmeelam ba yeesal yërmande ci kawam keroog ñoo ànd mu fekkoon mu woyoon xasida sëñ Sam mu firi ko ci wolof ñetteel bi nag ñu sàkk woon mu ñëw fekk nu fii ci Ndakaaru ñu dem fii ci jumaay ji benn tëli nga xamante ne jumaay murit booba sëñ Abo Mbàkke moo ko doon jiite moom tamit dawlu na yàlla na suñu borom yeesal yërmande ak ci kawam ba sëñ Sam nanguloon nu ko waaye ba date bi daataan ñëw mu dawlu macha allah donc li nga xamante ne nag mooy lii ñuy def muy bis bi sëñ Daam Sey ma tudd léegi ci ñeent fukki guddi yi sëñ Sam la ko tàmbali ci buntu këram togg ay ñam baas ci buntu këram woo ay jàngkat keroog sëñ ak sa Samb moo fanaane guddi ga maanaam mu xaddimaat ba mu doon jàng sax mënu ko yeggale nga xamante ni asaabu rasulullahi inni xadimum foofa leen bayit boobu mënu koo yeggale baas bi yëpp daanu loolu daal mooy cosaanal bis bi boobu léegi ci lañ nekk waaw man dégluwaat ba xam macha allah jërëjëf Baye Pape Sall nga xam ne mooy jëwrinu mbooloo mi nga xam ne mooy tarxeetu ilallahi taxta raayati xaadimu rasul noonu ma ko waxee defe naa ne ñun ñëpp daal dinañuy xam kon mbooloo mi fi mu tàmbalee kon incha allah dinaa dellusiwaat ci yow ndax bis bi dëgmal na jàpp naa ne dimanche bii di ñëw bu dellusee mooy le 12 mars ci lañ ko fas yéenee def fële ca daaraam jee nga xam ne mbooloo mi ñoo ko taxawu toppatoo pàkk ba waaye tabax ko yor fa daara di jàngale defe naa daara ji tàmbali na lu yàgg loola lu am solo la muy quartier ba di Firdaws waaye la ca am solo lool nag nga xam ne ku fa dem rek di nga xam ne liggéeyal yàlla wóor mooy daara ja daa jàkkaarloog jaamukaay yàlla bu mag a mag macha allah loolu di lu am solo danañ ci ñëw kon damay jàll rek ci Baye Moustapha Diouf Baye Moustapha Diouf nag moom lépp lu jëm ci wàllu organisation moo ko yor waaye banqaas bi ñuy wax communication nga xam lu jëm ci coordination yeeg yëpp moo ko yor moom incha allahu taala moom it damay daal di jàll ci moom rek ginnaaw boo xamante ni nuyoo na mu daal nuy xamal wan waajtaay la fi la toll ci bis bi nga xam ne moom lañ fas yéene defal Serigne Sam ci wàllu organisation Baye Moustapha. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim astaghfirullah al azim allasi la ilaha illa huwa al qayyum allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyi lumihi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci àddina bi fu waay mën a ne ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla ñu yàlla bool defal jàmm di wax rek li sëñ ko soo waxoon sànq sant yàlla borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne toogal nañu fii daaw ñaan ko mu may nañu fekkwaat bis bi mu defal na ko ci nañ ko ñaane woon
te du suñu njàmbaar du suñu muus du dara kon ñu sant ko bu baax a baax di ñaan ñi nga xam ne itam fekke woon nañ ko te yàlla def ñu dawlu suñu borom yërëm leen te jéggal leen di ko ñaanaat nag moom mi nga xam ne dara tëwu ko mu may nu fekkewaat ko déwén te lii nga xam ne moom la ñuy waajal ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim génn ko ci alhamdulilah rabil alamina te lépp suñu borom ndongo ko ful ko jàng ko defal na ko addi Sëriñ Saam addi Xaadim Rasul la addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah. waaw gannaaw loolu nag bis bi sëñ Koso li nga ci wax muy moom la ñuy jubal le 12 mars bii nga xam ne moom la ñu jëm tombeek dimanche ñu nekk ci wàccaay wi comme ni ñu ko waxee di soññ suñu bopp di soññ ñëpp di fàttali nit ñi tamit di leen ci woo ndax bisu góor yàlla la boo xam ne ku liggéeyal yàlla la ku jara jox njukkal la doonte mënuñoo dab ak xam ni mu koy faral di waxee dañuy def rek keem li yàlla ci ñun mais li war ci suñu digganteeg moom mënuñu ko ndax xam nañ lim ñu defal ndax jëmm la joo xam ne kat bala ñoo ñu ci programme bi nit ñi lim leen defal am na ñu ko xam am na ñu ko xamut am na ñoo xam ne am na luñ ci réere ak luñ ci umpale ndax li jëwriñ wax sànq dafa mbubboo rek xam-xam bi ba ku la ne Sëriñ Saam borom xam-xam rek mën ne la xamoo ko ndax na la ndax ba mu fi nekk bëggul a feeñ dafa muuroo xam-xam bi te fekk weesu na foofu lii Sëriñ Mamar Kayre waxoon rek ne xaw su bu dëddee gannaaw ga mel ni kanam xocc balaa ay ginnaaw ga jóor lay bal góor yàlla dëgg moom lay wax xutbul xaw su lay wax nee na bu dëddee la gannaawam di mel ni kanam xocc balaa ay ginnaaw ga jóor lay bal bu ñu doon wax xocc ci olof mi ngi mel ni fital gu def te tiireegul li muy danger bal ba dalee la foofu la musiba bi amee waaye sëriñ bi bu demee foofu la mbiram gën a réyati ndax maam Cheikh la xamuma moom ku ciy wax ne góor yàlla bu fi nekkee ñaari bët lay xoole ay taalibeem mais bu demee téeméeri bët lay xoole ay taalibeem te Sëriñ Saam day wax ne arab bu ne juróom-ñaar namul lim ba bari waay bal si jublu kon ëpp na sax téeméeri bët kon kooku mi ngi jàkkaarloog ñun loolu nañ ko xam li ci des it ci soññee ci bis bi Cheikh Moussa Ka wax na ko ñu gën a fonk bis bi ne bis bu màgg day nuroog waa Màkka ba ko fas na yaa nga màkk te màkkate ak Madinatu Munawwara ku fa sa xol fanaan aram nga sa war waaye xol la wax kon nag Sëriñ Saam tamit wax na feneen ci Cheikh Amadou Badawi te bisam boobu nga xam ne moom la daan woote ci mi ngi ko wax màggalu Touba ci bëru Sëriñ Abdou Lahat maa ngi taxaw tiim ko Cheikh Amadou Badawi ci la alkaati bi daanoo woon keroog nekk Antony ne bis ba mu doon wootee bisu juddoom la woon waaye am na benn wàll yu dama koy gàttal boo xam ne da caa ñëwut muy gis feeñu moroomu wàll yom ne ko ana Ahmadu ñëwagul ba tey yeex na kat ba jant fekk te wàll yu dafa ñëwut xiste boobu kon bisu Sëriñ Saam bi dara jooju bis bi am na ko kon ñu ciy woo ñëpp di ci soññu ñëpp bis bi nag bisu alxuraan la ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde li nga xam ne moom la ñuy def daal lépp ñu def ko àddee Sëriñ Saam buñ ci àggee nag comme nam ko doon faral di waxee rek ci mbirum organisation di ci woo daara yëpp di ci woo jànkatu xasida yëpp lu xasida daayira yëpp ñu leen ciy woo Nooru Daare ni Muxaddamaatul Xidma daayira alxuraan karim yëpp ñu ngi leen ci soññ di leen ci woo ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax alxuraan ji dañoo bëgg bu ñu xëyee rek comme ni nga ko waxee ci carte bi ak programme noonu lay demee njàngum am na diwaan boo xam ne diwaanu alxuraan la ku ñëw ci baas bi nañ la laaj fan nga jëm lan nga bëgg a def boo ne alxuraan ñu am na ñoo xam ne ñoo fay nekk orienté la demal fee mooy alxuraan nga dem jàng boo ñëwee ne xasida am na ñoo xam ne ñoo lay orienté ne la barab sàngam ngay toog boo ñëwee tamit yàlla dogal nga mel ni man xëy na sa àll bi soriwul te bëgg a barkeelu boo ñëwee bu fekkee mënoo ci ñaari yëpp nañ la yóbbu barabu salaatu ala nabi nañ la jox ay kurus ku amul kurus nañ la jox kurus goo xam ne moom ngay yor def ay junniy salaatu ala nabi bis bi daal bëgguñu mu neen daal ci gàttal bernde yeeg lépp daal bu soobee yàlla dinañu ñëwaat ci mbir mi ak niñ koy taxawook lépp ak boo ci amee beneen laaj it booy laaj ñu wax ko. ok jërëjëf Baye Moustapha ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni kàddu yu fees dell la ndax mel na ni ñi ñuy topp daal dinañuy xam kan mooy Sëriñ Saam and nga ci lu am solo bis bi ñu koy wooteel it di bis boo xam ni
sunu chance la ñun ndaw ñi nga xam ni dégg rek lañ am ci Serigne Sam muy bis boo xam ne bisub jariñu la kon ni may def rek mooy damay ànd ak waa régie mooy fàttali bokk yépp ni ñi ngi ànd ak seen télévision Mafaatihul Bichri TV international en direct waaye di ànd ak Al Khadimiya TV moom it en direct ñaari plateforme yooyu ku ci dem rek di nga ko mën a seetaan daal di jox nag ki nga xam ne mooy Serigne Ousmane Fall kon Serigne Ousmane ginnaaw bu ñu teewloo Serigne Sam bu am solo boobu ma jox la rek ñu daal di dugg yowet ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne mooy waajtaayu bisub Serigne Sam waajtaayu bisub Serigne Sam nag ku ko wax alquran wax xasida Baye Moustapha cof na ko waaye ma bëgg rek nga ñëw ci wooteel nu daara yi ak daayira yi ak mboolem ñi nga xamante ni dañoo bëgg lislaam tax leen a jóg waaye soo ci noppee ci looloot nga fàttali nu jëmm ju tedd jooju nga xam ni liggéey leen lool lislaam waaye liggéey leen na Serigne Touba ba ni ko Baye Pape waxe léegi mu am mbooloo mu bari moo xam ni ci waxi Serigne Sam la nu jube ci waxi Serigne Sam lañ defaroo ba fii may waxe yow Baye Ousmane bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ñuy topp ci biir réew mi ak biti réew ak fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel di leen jaajëfal tey sant sunu borom tabaraka wa taala ci ndaje bu seer bu riche bi nga xam ne moom lañu dajale muy barab boo xam ne li ñu fi tax a dajale dajoo mooy fàttaliku góor yàlla goog dundam lépp mi ngi ko def ci taalim wa taallum jàng ak jàngale jublu ci itam barkeelu ci waxi al ulama ñu wax ne man arraxa aaliman fa ka annama ahyaah ak itam wa inda zikri saalihiina tanzilu ar rahmatu borom xam-xam yi dañu wax ne ku fàttaliku waaju baax ci ay jéegoom yu baax dafa mel ne delloosi ko ci àdduna muy dundaat di def la mu doon def yàlla di ko fay yiw beneen bi itam mooy fu ñuy fàttalikoo waaju baax sunu borom tabaraka wa taala ci ak tabam ak mbaaxam ak yërmandeem day wàccee waamey yërmande ak waamey njéggal kon loolu yàlla bu ñu dara ump xam naa sëñ Koso jërëjëf ci laaj boobu nga wax ci ñu fàttali daar yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal bisub Serigne Sam waaye itam bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy le 12 mars incha allah yàlla ñu ko fekk te weesu ko te tal ko itam ba liñ ci bëgg nu def ko ci te yàlla nangu ko bis la bu am solo boo xam ne dañ koy teg ci ñetti principe bi ci njëkk mooy li alxuraanul karim wax te wax sunu borom bi ñu laajee Mamadou ne ko wax yi bu ci gën a dëgër daf ne asdaqu ma nataqa bihi lisaanu kàllaami maliki dayaani wax yi daal bi ci gën a wér te gën ci wóor te gën a mat a jàpp mooy li sunu borom wax sunu borom nag moo wax ci alxuraanu karim ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla ba bu santaanee ngeen def su teree ngeen bàyyi suñ leen wooyee ci loo xam ne dund yàlla ak dund yonent bi moo ca nekk na ngeen wuyu yaa alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum lu tax ma indi laaye boobu mooy jëmm ji ñuy wooteel bis bii de 12 mars muy Serigne Sam kenn du ko sopp ci lenn lu dul yàlla kese nga koy bëgge du dara leneen loo xam ne da nga xool Serigne Sam ba tax nga ne loola laa toppi Serigne Sam lu dul yàlla kese yàlla nag dafa daj fépp nekk fépp te lépp loo xam ne nit nga koy wut la ci gën a gaaw mooy am yàlla saa boo amee yàlla leneen loo bëggati loolu du la wut loolu doo ko wut moom moo lay wut moo tax sëriñ bi daan wax ne su ngeen bëggee àdduna jël leen yàlla jox leen yàlla palaasam bu ko defee yàlla mi leen moom boole nag àdduna mi moon ngeen am ca la ngeen bëgg Serigne Sam nag doonoon jëmm joo xam ne léppam da koo def ci li ma doon wax léegi danaa ci insha allah mooy jàng ak jàngale ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne wa xayru naasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa xayran allama loolu yonent moo ko njëkk a wax xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu Sëriñ Tuubaa firi ko ci ki gën ci nit ñi daal mooy ki jàng téereb sunu borom bi ba wattu ko waaye waxuma ne Sëriñ Sam daa yem ci wattu ko waaye daf koo càmbar biir ak bitti ba xam ci loo xam ne musunoo xam wala nu dégg kenn koo xam ne ni Sëriñ Sam daan def alxuraan ca tari baag leeral gaag beqi gaag lam cay génne ci ay ibaraat musunu koo dégg ci kaw suuf ni ko Sëriñ Saaliw Sow doon waxe yàlla na ko yàlla doon li leer kon nag ku mel noonu bu fekkee dafa bokk ci joxañu sunu borom mi ne ñi gën ci kaw suuf
ñooy jàng téere alxuraan ba pare di ko jàngale ñu gis sëriñ Saam defoon ko loo xam ne mosuñoo gis ku ko def kon dañuy wax ne wooteel ko bis yell na ndax waxuma lañ ko cay def mu di ko jariñ waaye nun lañ cay jariñoo war naa taxoon nu wooteel ko bis te jëmm la joo xam ne sëñ Moustapha juñ na ko léegi góor yàlla yooyu muy junj ci seen bis yu tedd yooyu nga xam ne ku ca ñëw jële ca loo xam ne mënu ko amee fudul ca bis boobee moom waxuma ne yam naak ñoom waaye gétti na leen te it am nañ ci ay firnde yu leer yoo xam ne incha allah ku ñëw ca bis ba daa dajee ak moom beneen bi ci topp mooy ngir bañ a guddal ñu indi xadis yonent alayhi salaam ngir war ne woote bii ñëpp lañ ci woo bàyyiwuñu kenn waaye rawatina nag xuraawul quraan yi muy daara yi nga xam ne jàng alxuraan ak di jàng xasida rawatina xasida gi ñu tudde nuur daara yi ndax nag moom lañ ko jagleel te tàgge bu nekk am na jàppal diw mu mel ne loolu itam mooy xadis bi yonent alayhi salaam waxoon ne majtamaa xawmun fi baytin min buyutillaahi yadrusuuna kitaaballaahi wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illaa katabahum law fi man inda waaye wa xafatu malaykatu wa nazala alayhimu sakina yonent bi mu ne amul wenn nit amul menn mbooloo mu dajee ci benn barab ci barabi yàlla yi seen yitte doonoon jàng téere bi yàlla bi ak di ko jàngalente ak di collaayante biir lu dul ne sunu boroom wax na ne ñooñu sama ñoñ la waaye lam cay teg itam mooy dana jël ay malaayka ñu ñëw dina indil ay berne waaye sunu boroom dencal na leen yërmande joo xam ne boo ëllëgee bu ñu fa dajee ku dul ku defoon loola daana leen ñëw ca loolee te loolu Sëñ Tuubaa bind na ko ci wax ju leer bind ko ci biir masaalik ñi nga xam ne dañuy fàttaliku yàlla di ko tudd ci ay barab bala ñu faa jógee dafay mel ne amatuñ benn bàkkaar bu leen war bis loolu yi ñu ngi koy séntu ci bisu Sëriñ Saam ba tax nag ñu ngi ciy woo mboolem fu nit nekk di jàng alxuraan moo xam sëriñu daara la moo xam ku koy jàng ci këram moo xam kuy jàngale moo xam ku mu doon ñu ngi bàyyi xel ñëpp rek tey woo ñëpp tey ñaan sunu borom yàlla nu ko fekkeloo ak jàmm te boole ca tal nu am wér ba lañ ca bëgg nu def ko ci ndax bis la boo xam ne séentu nañ ne bu ñu ko jàngee bu ñu ko defee ba àggal lañ fay jàng ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde yañ fay joxe sunu borom mën na caa jaar taas réew mi ci barke bis bi ak barke ki ñu koy defal ba jàmm rek xew fi te jàmm rek lañ bëgg ndax jàmm moom njaboot moom jàmm rek mooy mbokkam xam naa sëñ Koso damay gàttal kaddu yi foofu ba kaddu gi dellu si waat insha allah to ngir dañuy waxtaane koo xam ne bahrun laa saaxila lahu foo mën a doore itam da ngay daal di jaaxle ndax doo xam fooy doore doo xam itam fooy yem asalaamaaleykum wa rahmatullahi ba ca kanam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Baye Ousmane Fall ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm xam naa ni Serigne Sam daal man ni ma koy waxee rek mu jàdditub jamono la woon ndax li ci gën a yéeme mooy xalaat bu am solo bii ci dugg muy ñu tudde ren bis bi xasida ak nuuru daarayni Baye Ousmane incha allahu taala 11 mars bii di ñëw day dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru baraxlu ci la Serigne Touba bindeen xasida ak nuuru daarayni day tolloog dam sasin ren jii di dam tasin day tolloog téeméeri at ba Serigne Touba bindee nuuru daarayni ak léegi kon mel na ni mbooloo mi làmbutuwuñu Sëriñ Saam it mel na ni ku mat a xam la mel na ni bokkoon na ci xejji Sëriñ Tuubaa yi ndax bis booboot bis la bu ñuy woote njaareem di ko wooteel xasida ak nuuru daarayni ci la 11 bi kon le 12 bu xëyee di bisub Sëriñ Saam kon Sëriñ Saam kaneen la loolu lu mat a càmbar la macha allah kon ni ma ko waxee woon rek dañuy daal di continuer ci mbooloo mi ci liggéey bu tedd bu am solo boobu muy Sëriñ Làmp defe naa ni mën naa ne sax Sëriñ Ousmane def na laytaay ju am solo joo xam daal wax naa ni Sëriñ Saam moom xéewalug Sëriñ Tuubaa la goo xam ne sunu borom moo ko wàccee muy xéewalug Sëriñ Tuubaa goo xam ne daf doon wane Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa waaye mbooloo mii nag xéewali ndaw ñi doon dégg Sëriñ Saam la te mu xamuñu ko ndax day mel ne liggéeyal Sëriñ Saam moom fi ne kenn amatul aw layam ndax ni ma ko waxee mbooloo mi fexe nañ ba amuk farlu taxawal daara ba donga yaa ngay jàng kon ku bëgg a liggéeyal Sëñ Saam rek mën nga koo liggéeyal loolu lu am solo la Sëñ Làmp moom bokk ci ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci liggéey bi muy liggéey bu am solo boo xamante ni ay ndaw mënu cee ñàkk Sëñ Làmp bëgg naa nga soññee ci naka la ñuy def ba xam kan mooy Sëñ Saam waaye rawatina nag ndaw ñi ñu fas yéene góorgóorlu bañ a dégg wax ji noonu rek jàpp waaye ñu jàpp wax ji te di ko jëfee fexe ba kenn ku ne ndax mas naa ko dégg mu koy wax ci ay aw waxtaanam daana wax ni maanaam jar na sax wut portale teg ko ci sa kanam jël kooko muy sa royukaay kon Sëñ Saam jot na sëkk ndaw ñi jël portaleem teg ko seen kanam
fas yéene xam kan mooy sëñ Saam ngir mën a roy ci moom ndax almar umma aman ahabba daan na ko wax sëñ làmp bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi leen di nuyu di leen sant di bëgg ci yéen sëñ Koso di rafetlu it laaj bi mbooloo mi nag mbooloo la moo xam ne damay wax ni ku ci yàlla boole war ngaa sant yàlla ndax liggéeyal sëñ Saam rek tawféex la koo xam ne suñ borom def na sa xol bi sëñ Saam nekk ci yemoo ci nga di ko liggéeyal war ngaa sant yàlla kon bépp jëmm joo xamante ni yaa ngi liggéeyal sëñ Saam ak daayira boo mën a bokk war ngaa sant yàlla xam ne suñ borom beral na la loxo muy ngëneel goo xam ne nag suñ borom daf koo jagleel ñi nga xamante ni sëñ Saam la ñuy liggéeyal Seydina Ousmane wax na ko waaye daayira bi dafa am xaasu boppam li mbooloo yooyu am daayira bi da ko bokk ak ñoom ba pare am leneen loo xamante ni kenn fekk siw ko ci muy daayira la boo xam ne sëñ Saam moo ko taxawalal boppam muy ngëneel goo xamante ni suñ borom moo ñu ko jagleel sëñ Daam Sëy jiite woon ko bi yàlla defee mu wuy ji suñ borom ni ko jóoriñ waxee yàlla na suñ borom jéggal koy bàkkaaram te yaatal bàmmeelam di ko xéewal ba yomal xiyaam te bañ koo xisaab jëwriñ alaaji Pape Sall mi nekk jëwriñ ji nekk jàmbaar moom it ci sëriñ Saam day ñëw rek ci ni nga waxee nan la ñuy def ba xam sëriñ Saam ndax pour nga xam moom ñi sa kanam ngay xool seeni melokaan nga xool la ca rafet nga roy ko moom bëgg gi mu bëgg sëñ Saam ak sëñ Saam doon gi mu doon sëriñam tax na bi sëñ Saam defee waxtaan Cees mu aawana daa dem ba ci sëñ Saam am di ko wan mbégteem ci waxtaan woowu sëñ bi ne ko te nga koo bind bi mu ko bindee mu bind ko wolof ñëw indil ko sëñ Saam xool ko ne ko lii de dafa mel ne déglu bande bi moo gën a jàppandi danga koy jëlee kon ci wolof yóbbu ko ci tubaab ngir bu ëllëgee am ñeneen ñu ko mën a jariñoo moom it mu jël loolu kaset yooyu yóbbu ko ci tubaab ni ko sëñ Saam waxee bi mu ko yóbbulee sëñ Saam it bi ko sëñ Saam xoolee dane ko jëf jii nga ma jëfal kenn mësumaa defal jëf ju ko gën a rëy ci kaw suuf loolu ñooñu war nañ leen a xool Baye Modou Diop mooy trésorier bi Baye Modou Diop bi nga xamante ni am na tudd te sëñ Saam amoon yéene tuddal ko tudd sëñ Saam amoon yéene dem ca yàlla mi dara tëwul suñ borom indil sëñ Saam ak tawat goo xam ne sëñ bi mënu caa dem sëñ Saam woo Daam Sey ne ko dama bëgg nga ànd ak sëñ Pape Sall ngeen dem ca tudd ma ci tudd Baye Modou Diop bi daam bi mu coupé daal di jël téléphone am mu waat sëñ Saam ne ko sëñ Saam man mii ak Pape Sall mii jëriñun dara ci kaw suuf dama bëggoon nga ñaan sa borom ci ñaan gu nangu gi la suñ borom jox ñun ñu dem te yow nga des fi liggéeyal sa borom sëñ Saam ne ko dem leen rek yàlla baax na bi loolu amee Baye Moustapha Diouf mi mooy vice président daayira bi macha allah bi ko sëñ Saam di wax naan jëmm ji day at mu jot mu taxawal ma bis yaakaar ne boobu loolu jaaxaloon na ko waaye bi mu tàbbee ci liggéey bi ba gis fi mu féete ci liggéey bi nga xam ne lépp lu jëm ci cant gi nga xam ne moom la ñuy defal sëñ Saam cant gi lépp aju ci moom ci la xam ne la ko sëñ Saam doon wax moo nekk nii Seydina Ousmane yi jaar naa ak sëñ Saam foo xam ne ndax moom mooy porte-parole daayira bi foo xam ne tey ji suñ ko waxoon da nga xam ni la ko sëñ Saam waxoon mooy taxawaayam rek ci biir daayira bi kon ay jëmm ñoo daje ci daayira bi di ay jëmm yoo xam ne kenn rek suñ ko ci amoon mu doy ñu royukaay rawatina nag mbooloo mi nga xam te ni suñ borom jox nañu ko ci kon ñu koy santee suñu borom muy bis boo xam ne nag ñu ngi ciy woo mbokk jullit yëpp ndax ñu ngi ciy woo dañ leen a yéene tiyaaba yéene leen njéggal moo tax ñu leen di woo ndax ñii di ko woote de bu leen sooboon ñu daje ci daara ji nga xam ne moom lañ defal sëñ Saam jàng fi alxuraan jàng fi xasida def fi salaatu ala nabi te su boobaa it rafet nañ njort it suñ borom mën na koo nangu rafet nañ njort ni suñ borom dana ko nangu waaye nag yéene leen yiw yéene leen tiyaaba moo tax ñi leen ciy woo
ndax sëñ Saam dafa wax ni dafa am jëmm joo xam ne dafa mës a jóg jëm ci benn dëkk di seeti mbokki jullitam nee na benn malayka dajeeg moom yor jëmmi nit ne ko foo jëm mu ne ko ci dëkk bii mu ne ko loo fay uti mu ne ko dafa am jëmm joo xam ne dama koy seeti mu ne ko ndax dalaa lebaloon bor moo tax nga di ko seeti mu ne ko déedéet xanaa daa am foo leen di ànd yéen ñaar mu ne ko déedéet loo fay uti mu ne ko dama fay dem rek ngir yàlla nee na malayka bi dama wax ko suñ borom ne ko soo demee gën a ko jéggal naa ko ba faw jéggal ka mi seeti ba faw te bis bu mel nii lu mel noonu rafet nañ ci njort bu baax kon sëñ ko sa xam naa ni dañuy wàccee foofu sunu kàddu ba ci kanam xam naa looñ ci laaj rek incha allah ñu wax la liñ ci xam incha allah. jërëjëf sëriñ Lamp macha allah sëñ Sam moo toll noonu defe naa ni dama koy wax toujours ku mel ni sëriñ Sam Mbaye ku mel ni sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdul Xuddus mooy jàngalekat boo xamante ni ñooy jàngalekat yoo xam ni li ñu jàngal ci àdduna te ñooñu mësuñu leen a teg bët moo ëpp ñu jàngal sax te ñu gis leen donte sëñ Sam ci université yu bari la doon jàngale yàlla na ko sunu borom fayal te yàggal fi sëriñ maam Cheikh Mbaye wax naa ko daaw sëriñ Sam xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sëriñ Sam bu doon lu ñuy ràmpali sëriñ Sam ràmpali na xadis boobu yépp dane isaa maata al abdu an qataa amaluhu ilaa bi ihda salaasa mboolem ñett yi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd muy sadaqatun jaariya amalan saalix waladun saalix yooyu yëpp sëriñ Sam dajale na ko ndax tey jii ku ci nekk man ngaa doon doomi sëriñ Sam ci fi nga ko féete ci wàllu ñaan man ngaa doon amalu saalix daara jii ñu sos tey ba addunay tukki la sëriñ Tuubaa waxan ci waxay zumaa yu basmelu sabiyu yi woowa day dugg ci sëriñ Sam beneen bi ci topp mooy tey jii bu ñu gisee téere sëriñ Tuubaa bu ñu transcrire jëlee ko ci arabe yóbbu ko ci français bu leer dañuy xam ne sëriñ Sam moo fa jaar muy liggéey bu rëy boo xam ne dafa mel ni kon daa mel ni bu ko yàlla wàcce woon rek ngir mu liggéeyal loolu sëriñ Tuubaa dellu tuyaaba ju mel noonu kenn mënu koo xam ndax sëriñ Tuubaa lu ko waay defal moom moo ko moo boroomam la soob kon loolu am solo la ñu ngi santaat bu baax di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo ni topp mooy bis bi le 12 la insha allahu taala ña ngi koy defee ca daara jee nga xam ni mbooloo mii nga xam ni mooy daairatu tarqiyatu ilallah taxta raayati xaadimu rasul ñoom ñoo ko taxawal muy daara joo xam ni daaraa nga ca biir daara la ju daara na ci biir alxuraan jàngum alxuraan ma tàmbali na loolu Baay Pape bu ñëwee dina ci àdduwaat wax kañ la njàngale ma tàmbali ak naka lay doxee ndax am na koo xam ne tey lim gën a mébét mooy daara sëñ Sam de fu ma ko dégg danaa jël sama njaboot dugal fa ngir barkeeloo ci daara sëñ Sam lay jànge te ma nga ca quartier bu am solo ba la ñuy wax quartier Firdaws kon damay daal di ñëw rek sëriñ Abdoulahi Diagne moom nag mooy secrétaire généralu daayira bi ni ñu ko waxee waaye day waxit ci turu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ndax sëñ Lamp wax na ko léegi liggéey bi moom sansum ndaw ñi dégg sëñ Sam te mësuñu koo gis jàpp naa ne seen tawfiix la kon war nañoo fexe ba tawfiix jooju ñu dugg ci kon sëñ Abdoulahi ma bàyyi la nga nuyoo daal di dugg ci soññee ci wàllu ndaw ñi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi nuyu ñëpp ku si ne si turam ak santam. waaw sëñ Koso may wax si turu secrétaire général di waxaale yi ci turu ndaw ñi ndax daayira bi maa ngi ci tàbbi mars 2017 balaa ma doon secrétaire général am na ku ko nekkoon ngeen may ma tudd ko gërëm ko muy Moustapha Diong bi ma ci tàbbee mars 2017 def na at di avril 2018 ñu amal daayira Kër Baay Modou Diop fële sa Colobane mu présenté ma mbooloo mi ne ma ndaw a ngi nii ku ma wóolu koo xamante ne gannaaw fukki at ak juróom yi ma yor secrétariat bi wóolu naa ko ci ngir mu jël relève bi kon foofu loo fi mën a jàngat mooy mag ñi ñëpp seen wàll dana wëy kon ndaw ñi war nañ leen a préparer ci ay poste de responsabilité ba nga xamante ne daayira bi day mën di law ba faw
sëñ Moustapha Jong yor ko nag muy koo xamante ne ku jafee remplacer la ndax jàmbaar la saa bu ñu dajee daayira fii Papa Sall dina jël kàddu ne ko yow yaay daayira bi. yaay daayira bi nag li muy tekki mooy liggéey ak pas-pas bu am solo bi mu ci nekkee ba nga xamante ne man mii lottu naa si remplacer ko boo seetloo bande annonce bi sax turam moo si nekk lu muy bañ lay doon daf naan à chaque fois dee leen jël turu Ablaye Diagne di ko si def ndax mooy secrétaire général mais loolu yëpp li muy tekki mooy dafa wàccee boppam te nit bu wàccee boppam nga jàppale ko sa wàccee ga yaa ngi koy xeeblu turam bu si ñàkkee nekk mun naa dem bañ fàtte ko mun nañoo wax ne tey secrétaire général d'honneur la donte chaque cant turam la ñuy def si léppam ndax bañ koo fàtte sama tur du si nekk muy cër boo xamante ne luñ ko jox la donte maay secrétaire général nag daayira bi bari na ay ndaw ndax lu baax ñëpp a ko bëgg waaye lu baax it yombut ndax man ni ma def ba tàbbisi bari na samay morom yu leen dal ba noonu lañ def tàbbisi ndax fa may liggéeyee toog naa sama bureau yàlla dogal bés boobu ma daal di connecté wu si Facebook bi gis ñu koy annoncé nii rek ne cant dana am Kër Massar journée dédiée à Sëñ Sam Mbaye may paas di yéeg ak a wàcc ba yegg si station bi di ko wër ba ñama àndaloon sax dañoo mujj xàddi dem seen yoon mais comme dama see dogg woon ànd ak pas-pas ne tey moom du ma tëdd si la te teewuma bés boobu ba may ñëw la Sëñ Daam ngay yëkkati bat sa jox ma muy adhésion boo xamante ne mun naa wax baatin la te jëndaguma sax carte membre wecceekooguma carte membre ma xam ne kon Sëñ Sam moo ma woo si bés bi depuis boobu nag la Moustapha Jong jël lépp teg ko sama loxo may jël cotisation yi di def PV ba nga xamante ne bu ñuy dajewaat si daayira nga xamante ne chaque weer bu nekk dimanche bi si njëkk lañ koy amal dinaa jóg fii taxaw fàttali li nga xamante ne nii ay tomb la yuñ nasoon si daayira bi passé te am ñu ko wute woon ma fàttali leen ko ku bëgg a bokkit da ngay ñëw si man carte membre bi ñaar téeméer lañ koy wecci ko saa bu ñu dajewaatee par dimanche 1000 francs la at bi di 12000 bés bii nga xamante ne moo waral jotaay bi di la 12 mars niñ koy waajalee mooy laajuñu si kenn dara lu waay am rek yaa koy sas sa bopp may woo sama mbokk ndaw ñëpp jullit yàlla yëpp nag ndax Sëñ Sam ki nga xamante ne moom lañ bëgg ba koy sopp di koy wooteel dafay wax naa man nitu yàlla yëpp laa bëgg ndax yàlla laa bëgg waxut ak jullit bi waxut ak tiijaan bi waxut ak murit bi waxut ak tiijaan bi julliti yàlla yi la wax kon sama mbokki ndaw ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw si lu baax loolu ni ko làmp gay waxee kuñ fa woo nag yiw lañ la bëggal kuñ fa woo lu baax lañ la bëggal ma bëggoon ñëpp daal bokk waaj ko di la 12 mars incha allahu rabbi nga xam ne moom lañ jëm jërëjëf jërëjëf Serigne Abdoulaye Diagne kon bis baa ngi noonu le 12 mars la incha allahu taala ñi ngi koy fàttaliwaat mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp waaye mu am lu bàyyi Ousmane waxan léegi lu am solo mooy xam ngeen ni Serigne Sam ku ko wooteel bis lañ ca gën a séentu mooy njàngum alquran ak njàngum xasida kon képp koo xam ne yaa ngi yor daara ak foo mën a nekk ci àdduna bi wala mën ngaa jàng alquranul karim numéro yooyu nga xam ne mooy affiché ci suuf soo ca wootee incha allahu taala mbooloo mi dinañ ci jot te nga yéene Serigne Sam yool bi kon daara yi ak daayira yi ak fédération yi moom it ñu ngi leen di woo ni ko Baye Moustapha Diouf waxe léegi ak ñi nga xamante ne ñooy ahlu xasida ndax defe naa ne Serigne Sam lu bëree bëri daan na ko leeral ci xasida Serigne Touba yi yàlla na ko suñu borom fayal Baye Pape dama lay daal di joxaat kàddu gi su ko defee nga daal ñuy dikkalaat rek ci soññewaat rawatina xamal nit ñi daara ji ndax fii ñu toogan daaw ñu ngi sant yàlla ci lañ toll woon ci inauguré daara ji waaye tey Baye Pape fan la daara ji toll ci wàllu njàng dal nañ kañ lañ dal njàng ma nan lay doxe ak ku bëgg na dugg ci daara Sëñ Sam yan fan lay jaar ba mën a dugg ci biir daara Sëñ Sam. alhamdulilahi rabbil alamin daara ji ñu ngi sant bu baax ñi nga xamante ni mooy waa daayira bi mbooloo mi nga xamante ni ñoo ko taxawal cant gi ñu ciy jiital soxna si nga xamante ni bi Moustapha Jong ki tudd na ko léegi Ablaye Diagne ni mooy daayira bi dëgg la mooy njëkk xalaat ni daayira bi dafa war am këruk Serigne Sam soxna sos bi mu ko déggee
mu may ñu benn terrain fii ci Firdawsi 15 numéro 15 13 fii ci Firdawsi boo jógee fii jëm Apix tool Ablaye bu jeexee rek foofu la daara ji nekk da nga fa gis tableau bi sax dañu fa tableau moo xamante ne am na foto sëñ Sam soxna si bi mu mayee terrain bi yabal doomam ak ki nga xamante ni moo ko jaay terrain bi ñëw ni léegi terrain bi pour ñu def ko ci sama tur bi ma ko doom joxee ma ne ko déedéet daayira bi am na ay këyit yooyu tamit Moustapha Jong moo ko dox ba nga xamante ne bi daayira bi am na récépissé ba nga xamante ne bi turu daayira bi moo ci nekk daayira tarqi illallah taxtaraati xaadimu rasul soppee Serigne Sam Mbaye bi nga xamante ni def nañ enquête bi ma dem ci commandant bi dafa ne seen turu gudd na de ma ne ko waaye nag noonu la ñu tudde moo tax wàññiwuñu ci dara waaw foo mën a demit nga xamante ni ndox maag courant baag lépp foo demit loolu moo nga xamante ni mooy li nga xamante ni moo nekk ci daara ji kon daara ji noonu la tudd daara ji inauguré nañ ko daaw inauguration officielle ci bis bi le 14 mars la woon ren le 2 novembre le sëñ Maam Cheikh ñëw ñu tàmbale njàngale mi kon daara ji fi mu toll nii dong yaa ngi jàng am nañ juróom-benn dong yoo xamante ni fa lañ dëkk dañoo interne am na ñeent yoo xamante ni ñoom dañuy jàng tubaab weekend la ñëw di jàng si am na ñaari mag yoo xamante ni wala ñetti mag ñoo xamante ni ñii dañuy kenn ki day mottali alxuraanam dimbaliku ni ko ci ñeneen ñi ci des leen di tëralal dañ leen tëralal xëy leen tudd Serigne Touba yi tasawudi si xaar jéewar ak yooyu donc njàng mi foofu la toll lim boobu nag boo ko déggee nun ci tàmbali bi ñoo ne dañoo bëgg bu ñuy tàmbali ñu yenu lu nu àttan ba nga xamante ni buñ demee ba ca kanam bu ñu bëggee yokk dana mën a yokk waaye dañuy bañ a tàmbali rek yenu loo nga xamante ni àttanuñ ko bu ñu demee bëgg a wàññeeku du wax fa daal ni lislaam doxewul noonu ndax sallallahu alayhi wasallam nee na jël leen ci diine ji lu ngeen àttan ndax suñu borom kat du yokkat feeg yokkatu leen kon boo jëlee li nga mën xëy na doo yokkat moo tax ñu tàmbali ci lim bu yem nga xamante ne dañoo bëgg njàng mu rafet te gaaw xale yaa ngay jàng njàng ma tubaarkàlla jàpp nañ ni am na solo baax na Baye Pape bala ma tàggoog yow rek dama lay bàyyi nga woote bis bi su ko defee comme ni nga ko waxee woon léegi di nga ci profité waale yaa ngi koy wax léegi téléphone yi moom noonu lay demee waaye ma bàyyi la rek nga woo mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi su ko defee ma door a jébbal Baye Ousmane kàddu gi bis bi moom ni ñu ko waxee bisub ñaan la bu jagleel Serigne Sam radiyallahu taala anhu ñi ngi ci woon képp koo xamante ni kii ab jullit nga waaye rawatina ni nga xamante ni nag ñoom dañoo sopp sëñ Sam ndax dafa mel ne est-ce que du jullit yëpp sopp sëñ Sam ndax kat sport bi mu jàllee man li ma woo ci doomu aadama xamu nu mu toll ci bëgg a xam fan la ak ku fay ñëw nan ngay def ba ñëw fa kon bis bi le 12 mars la fan la Firdawsi fan la nekk boo jógee woon Kër Massar mel ne kuy dem Lac Rose boo ñëwee ba jub fi nga xamante ni parce que daaneel nañ miir bi tool Ablaye du fi mu nekkoon léegi am na benn kenkeer bu fa nekk bu ñuy wax City Mat tëli boobu boo ko jaalee rek boo yeggee ci fi ñuy defar déviation bees bi rek da nga jàkkaarloog tableau bi nga xamante ne bi mooy tableau daara ji da nga tamit da nga gis mbooloo mi kon foofu lañ koy defee 9h bu soobee yàlla gën ngaa naaj ñu tàmbali njàngum alxuraan mi xasida yi ak salaatu ala nabi buñ ko defee ba nga xamante ne bi tisbaar jot na ñu julli tisbaar bu ñu julli tisbaar ñu bernde bu ñu bernde bi weesoo nag léegi sëñ Ousmane mooy njëkk a conférence am na loo xamante tamit lu ci bees la ndax bañ ko tàmbalee ba léegi daanan am ay gan yoo xamante ni dañuy ñëw di def ay témoignage ci sëñ Sam waaye ren dañoo bëgg sëñ Maam Cheikh dafa junjoon daaw benn thème bu am solo ci alxuraan te jamono ji gàttoon ba timis ji ñëw mu guddi woon ren nag dañoo bëgg koo teel a jox kàddu nga xamante ni ku fa ñëwoon tamit bëgg a def témoignage xëy na ginnaaw moom loolu bu waxee ba noppi ci lay témoignage di mën a waaye daal dañoo bëggoon daal ngir mu yaatu bu ñu jullee tàkkusaan rek bu Ablaye Diop barkeeloo tuuti ndax dañuy wax naan saxaar bu jógee gaar dañ koy corneel gannaaw Ablaye Diop moom daan ànd ak sëñ Sam ba tey yees lu sëñ Maam Cheikh nekk kon nga xamante ni daa mag ci ay taalibeem balaa sëñ Sam balaa sëñ Maam Cheikh a wax moom mu jiitu ko tuuti rek lu mat fukki minute ak juróom wax ci li nga xamante ni moo xew ci jamono muy politique ana lan moo ci sëñ Sam nan la gise woon politique lan moo ci gis-gisam xamante ni boo ko waxee ci fukki minute ak juróom bu ko defee nu jox sëñ Maam Cheikh kàddu gi mu waxtaan ñu bëgg mu yaatu kon ñi nga xamante ni dañ daan mettitlu ñëw gi ñu ñëw te dégguñu sëñ Maam Cheikh waxtaan wu gudd ñoo ngi leen di rassurer ni leen ren moom am nañu yéene suñu borom nag mooy mottali yéene yàlla nañu ko mottalil am nañ yéene teel koo jox mu teel a waxtaan woo xamante ni wu neex la dinañ fàttali ko tamit ñi nga xamante ni dañoo bokkoon ci daayira bi te jiitu tudd naa fi sànq daam say kooku moom daayira bu taxawee mooma waaye Xaadim Diouf
wax naa ko fekkaro Xaadim Juuf bokk na ci daayira bi lu mat ñeenti at wala juróom yooyu at nga xamante ne nekk na ko ci daayira bi ceeb buñ fi togg moo ko jënd Moustapha mii rek daal di dem naan ko Xaadim ceeb bi gannaaw at mu jot day yokku te mu ni baax na lu mu yokk rek wax leen mu ñox nga xamante ni nekk na fi ba jóge fi luñ fi togg ci ceeb moo ko jënd Ahmad Seen mbër la mu nekkoon ci waañ wi moom tamit ak sëñ Alioune Faye moom tamit ci waañ wi lañ nekkoon kenn mënu leen ci woon ak ñeneen ñoo xamante ni bokkoon nañ ci daayira bi te jiitu ñi gën leen a fës waaye ba léegi fàttewuñu kenn ñooñu ñëpp dañ leen di bokk di yéene ci yiw wi ndax koso wax na fi sànq ni sëñ Sam ni sadaqatul jaariya la waaye moom cofeel gi nga xamante ni sopp nañ ko moom dañoo teg nu mu am dañoo teg yoon woo xamante ni dañoo am suñ sadaqatul jaariya ndax moo ko léegi ndax bu nu góorgóorloo ci mbooloo mu tel nii góorgóorlu ba tabax daara jooju day mel ne kenn ku ci nekk yaa tabax daara du mbooloo mi moo tabax daara waaye kenn ku suñu borom am na fulla ju toll ni kenn ku ci nekk bu la bind da lay bindal yow daara joo tabax kon nag bindal la daara joo tabax bindal la léegi nag kam ñi ngi jàngale te gone yi dañ faa dëkk ñu ko leen a yor tamit da lay bindal yoolu ko nga xamante ni dafa yor kuy jàng alxuraan ak di ko jàngale kon yooyu yëpp suñu yiw la yoo nga xamante ni gannaaw bi nga xamante ni sëñ Sam tegtal nañu ubbi suñuy xel moo nu tegtal la nga xamante ni moo nuy jariñ tey ak ëllëg li nga xamante ni nag moom lay jeexale di ko dénkaane mooy lu mel nii boo amul fulla boo ci duggee doo ci yàgg ndax àdduna bi léegi dañoo xamut loo nga xamante ni lu jëm ci yàlla la ndax yàlla moom ay mbiram da ko yàkkamtiwut fayul dara àdduna fayu fi lu bon fayu fi lu baax ak payam ëllëg la ëllëg nag kam gisoo te kenn demul ñëwaat wax la ci ngëm dong nga mën a teg li ngay def nga xam ne yow garab gi ngay suuxat ma ngay meññ fa suñu borom kon li muy meññ nun yàlla nañ ko yéex a gis nga xamante ni bala nga ko gis mooy boo duggee bàmmeel soo duggee bàmmeel ci ngay gis ni li nga doon liggéey ndekete mi ngi fii di la xaar loolu nag boo ko bëggee fekk ci sa bàmmeel mooy doo def lenn ngir njistal doo def lenn ngir nàngam xasida ga ñëwut fii la bayit bi fii laa ko daan def ci sa mu tiim ma ndax maam Cheikh moo ko wax ñuy dox sëñ Sam li ñëwoon de leen doxe loolu maqafatu dammi wa xubbul matxi li cherche ba ne ku la xubqi maanaam bëgg ku la tagg ak ragal ko la ŋàññ mbon gu nekk la yóbbe nit ki kon nag nun lii di ci dox nun képp kat dong ak ànd ak àdduna yëpp di ci dox lan yemale xooluñu kenn koo xamante ni mi ngi ñu ciy tagg wala mu ngi ñu ciy ngaan suñu yoon newul ci moom fi nu jublu mooy ki doon def fa mu jublu ci ay tànkam la ñu topp jëm yàlla na suñu borom may nu egg ba fekk ko fa ndax kat almar'u ma'a man ahabba sallallahu alayhi wasallam moo ko wax loolu lañ gëm nit ki nag bu fekkente ni bu ëllëgee yow ka nga sopp ngay nekkal ka nga sopp la mu nekkoon bu fi bàyyi koon yow da nga cee ne rek kon nag nun noo ngi ci ku ñëw nu ànd ci ak nun ku ñëw nun ñu nekk ci nun dong asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Baye Pape ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mel na ni wax ji rek daal dinay fàttali Serigne Sam di jëmm joo xam ni noonu nga ko waxee ku koy defal de waroo sonn ku koy defal waroo tàyyi ku koy defal muy guddi ak muy naaj muy taw ak muy siwét nga war a yemale maa ngi fàttali ko waxtaan wu neex woo xam ni Serigne Sam booba xam naa yaram wi libbët na booba tawat na mu mel ni mu wax tuuti rek daan ni waxtaan bu amul mawduu day mel da lay xaw a jaaxal ndax da ngay wëraan moo tax sax interdiction boobu ma def muy tamhiid bi ma def ko am ñu ne ci ginnaaw nga dégg naa ko sëñ Sam dimbali nu ngir yàlla sëñ Sam dimbali nu ngir yàlla mu ne xanaa kon ma dénk leen baat yoo xam ne Serigne Touba moo ko waxan adduna jërul àllaaxira bànneex jërul gàcce tayel jërul ñàkk baax na nag damaa li bët sama yaram wi neexut te booba tey xam ngeen ni coono jàpp na ma kon ku mel noonu ku koy liggéeyal waroo sonn waroo tayyi sëñ Sam yàlla na ko suñu borom fayal Baye Ousmane ma bàyyi la nga indi ay kaddu yoo xam ne kaddu yu woote lay doon incha allahu taala ñu door a delluwaat. jërëjëf Baye Moustapha sëñ Koso ñu ngi santaat yàlla bu baax ci lii mënu defal muy xéewal goo xam ne ku dul moom mënuñu ko defal mag ñi dañoo baaxoon bu ñu amee xéewal gu toll noonu ñu jëfandikoo laayab sunu borom ba alhamdulillahi alladi hadaana li hada lu tax wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadaana allah dafa am loo xam ne njàmbarte kese mayu ko nit suñu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ki ko sëñ tubaatul muy Cheikh Abdul Xaadir dafa waxoon ne xamul jàmbaar kuñ dimbali la xam mu mel ne jëf jii nag ku ñu dimbaliwul mënuloo cee tàbbi dëgg la kon sëñ Koso ñu ngi woowaat ñëpp ci ñetti mbir yoo xam ne moo doon dunduk Serigne Sam Serigne Touba itam moo doon ak dundam ba mu waxal ko boppam ne sama trésor mooy yàlla bi ak sunna si yonent bi te mooy jàng xadisam tekkee nu nit kii def ba am ay teggin
muy kanzi al kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab mu mel ne loolu bi ci sëriñ Saam taxawee jël alxuraan teg muy wàllam xëy ngontam jàngale sunu salaam ba kenn ku ko réeréewul amatul ci kaw loolu doy na ci sëkk mooy ñi jaar ci ay masaayix suufi yi kenn ku mu ci doon nit ñi dégg nañ ci moom xam ci moom loo xam ne bu dul woon sëriñ Saam tudd kooku sax mën na leen a réer waxuma la ñuy xam ay jëf ak i jaar jaaram dëgg la ku mel ne Cheikh Abdou ki sëñ Fallou Mbacke tuddee Mouhamad Rafaay ak waxam juré mu waxoon ba ko laaj lu tax nit ñi gis ngay xaji ak ni nga bëgg yónni yàlla moom leen man kat jamono ji may aji ji may aji moo bokkut fi xaalatil bu'di kuntu ruuxi ursiluha taxabbala al ardu anni wa hiya waasitati waaye keroog bi mu jàkkaarloog njool màkka la ko njool màkka defal mooy wa haadihi dawlatul ashyaahi qad xadarat fa mudda yaminika taxda biha shafati loolu firnde ci ne Sëriñ Saam kenn la ci jamonoom koo xam ne faridu asrihi la woon maanaam koo xam ne li muy incarné ci kaw suuf te jëme ko ci sunu boroom kenn fekk ko ca boole caat méthode boo xam ne moom dong la ñu gis ndax bari na ci borom xam-xam yi koo xam ne dana jariñe ci xam-xamam waaye kañ mooy boo jógee laxas dem fekk ko Sëriñ Saam nag moo laxas moom fekk ñëpp jàngal leen yàlla na ko yàlla fayal kon bu ñu defaree daara ngir Sëriñ Saam delloo nañu wàttulu ci ndaali bu ñu jàngalee sunna delloo nañu wàttulu ci ndaali waaye bu ñu fexee ba am ay teggin ndax ay teggin mooy lépp nag Sëriñ Tuubaa def ne lépp lu waaye di sàkku te muy mayuk sunu boroom wala ngëneelam soo jaaree ci bunt bu dul teggin doo ko am dëgg la Sëriñ Saam ñëw jàngalee teggin waaye li ma bëgg a wax mooy bushra lana fa nuuru shamsi fil fayadaani wa uniratil afaqu fil akwaan fa mualliful muxtaari xayru xadiqatin min kulli faakihatin biha zawjaan loo ciy jàngale mooy Sëriñ Saam dafa mel ni kuy wane boppam te bëgg a nëbbu boppam waaye ku yàlla feeñal duutul mën a nëbbu donte lee moom bëgg naa nëbbu te it nëbbu na ba def li mu bëgg a def waaye bi mu demee ba wax jot te mënutu la ñàkk dafa wax ne maa ngi ànd ak ñi ma àndal mbégte moo xam ne mooy mbégte mi gën ci mbégte yi ndax mooy liy leeral adduna ak alaaxira bushra lana bushra lakumu lanu bëggoon a wax waaye teggin ya ak xam-xam ba ak na muy ballale moo tax mu jël baasu bushra lana lu tax mooy day wane boppam ci lim fi indi bëgg boo liggéey bu nu wanee gannaaw lu nu nit mën a wan nu xam ne loolu mooy dëgg te nag dafa wàccoog noonu ndax daf noo yee ba nu yeewu mu dij ñu ban diju mu wan nu ban gis boo liggéey ku nu nax danoo neex dëgg la waaye lépp lu ñu war a wax ci loo xam ne day tax nit a am yàlla Sëriñ Saam jaar na fa ak noonu waaye yu ma bëgg a wax nag mooy fa mu alliful muxtaari xayru xadiqati loolu mooy lan mooy Sëriñ Saam benn kàddoom benn jëfam benn orientation génnul yàlla akub yonentam loolu moo tax mu wax ju ne ku yàlla góor yàlla yépp laa bëgg ba pare nag féete fi ma féete wax ju mat a dégg la bàyyi ko xayru xadiqatin ndax lan min kulli faakatin biha zawjaani jëf wax la joo xam ne orientation boo xam ne képp ku ca jàpp da ngay am adduna am àllaaxira te jullit bu amee ñaar yooyu sooyul dëgg la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa dégg rahmatullah leen xam nga Sëñ Saam suñu borom da ko may loo nga xamante ni nit yàlla yu bari da leen ko mayul maanaam nga jëmbat garab suuxat ko ba garab gi meññ nga gis meññet mi nit ñi di daw jëm ci meññet mi loolu la ko may loolu mooy jëmmi daayira bi nga xamante ni toog na gis ni li mu doon wax te kenn dégg ko wax na ko poor yàlla xam na ne moo tàmbalee wax yàgg na mat na ñaar fukki at léegi xëy na am na ñoo xamante ni tàmbali nañoo dégg li may wax yàlla dañu dimbali boole ñu ci ñoo nga xamante ni loolu dañ ko déggoon ñu jaar ci loolu moo tax nag bu ne bëgg leen ndax kat jant bi mu ngi ca bëbb ga maanaam tool bi ñor na kaay leen wat masha Allah jërëjëf kon tool bi Sëñ Saam doon bay meññant maa ngi nii yàlla na suñu borom wërsëgal ban man ko witt te jariñoo ko mboolem ñi nga xam ne soppee Sëriñ Saam lañ ndax léeg-léeg nit woo la ni la maa ngi nii ci yoon damay dem siyaare ji sama soppe ba Sëriñ Saam képp koo xam ne soppeb Sëriñ Saam Mbay la ñu ngi lay woo ci bis bi nag Kër Masaar lay amee wax nañ leen ko mooy ca booy dem APIX ca ginnaaw tool Ablaye Wade numéro yooyu di affiché numéro boo ci woo rek incha allahu taala danañ la orienté ba nga dem ca bis ba ndax nag lu mel nii ne ku sopp Sëñ Saam ba mu jaral la jóge Casamance dem di ko ziyaare ji jóge Ndakaaru dem di ko ziyaare ji jóge Touba dem di ko ziyaare ji mbooloo mel nii war nga cee tàbbi te xam ne njariñ la loo xam ne Sëriñ Saam moo ko fi bàyyi muy meññant moo xam ne ñii ñoo ko war a witt
tasaare ko ci bindeef suñu borom yi. jërë ngeen jëf Baye Pape waaye jërëjëf Baye Ousmane kon Baye Moussa dama lay jox rek yow it nga indi sa kàddu yi tàggatoo ci woote bu mag bi nga xam ni moom lañ fas yéene woote te bànqaas bi ci ëpp solo nag nga ŋànk ko muy organisation su ko defee nga indil ma foofu rek daal di may indil kàddu yi tàggatoo yi incha allah. waaw jërëjëf ci jotaay bi ñu nekk rek di ci sant yàlla bu baax a baax ni ñu ko waxee woon bis bi nag dañ ciy woo ñëpp ndax daayira bi dafa yaatu goo xam ne ku mel ni Cheikh Gadiaga bu la waxoon membre di ci nekk dina bari lool macha allah te ñii ngi ci biir Dakar gi ñii ngi ci région yi ñii ñu nga ca bitim réew ay France ay Amérique fu nekk la ñu nit ñi bokk ci liggéey bi kon nag ñuy woote ñi nga xam ne bokk nañ ci mbooloo mi te nekk bitim réew ak fu ñu mën a nekk ñu xam ne bis bi ñëw na nañ ko waxante woon bis bi laaj ñu kenn dara muy lu dul na ko sëñ Saam waxe woon amul yor mbaxana naan addi sëñ Saam amul moo tax ci noonu la ñuy doxee carte yi amul carte barkeelu amul soutien li ñuy def daal mooy lu waaye am def ci kon nag nañu xam ne bis bi ñaar a koy defar xaalis ak xalaat kon ñaar yooyu yëpp na ci ku nekk taxaw ñu fas yéene bis bi jag bu gën a jag rek di ci soññi tamit xale yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi ñu ngi sant mag ñi waaye ñoom dañu amal ak cant gu mag ndax xale bu loxoom setee mu mën a bokk ci mag am na ay jigéen tamit yoo xam ne yu jàmbaare bokk ci mbooloo mi te ay soxna lañu ñii ami borom kër ñii amuñu borom kër yal na yàlla dimbali ñu ci ñoom ñëpp rek loolu daal ab soññe leen waaye li nga doon junj léegi ci Xasida Noor Daarayni daje gi mu daje dafa xaw a am lu mu jëngal ci man ndax bu dee la 11 moom mooy bisu Noor Daarayni njaareem le 12 nekk bisu Sëriñ Saam diggante Noor Daarayni ak Sëriñ Saam ak daayira bi ba tax ñu koy tuddee bis bi ñetti at yëpp foofu laa bëggoon ñëw tuuti ndax am na sabab am na ko bokk ci mbooloo mi koo xam ne dafa gis Sëriñ Saam toog di ko ziyaare Sëriñ Saam jàpp ci loxoom ànd ak moom jóg ci gént ñu dem fekk Sëriñ Tuubaa mu toog mu ne ko Sëriñ Saam ne ko ñii de ñoo may taxawal sama bis bi nga xam ne moom la ñuy def ci mooy bis bi tey Sëriñ Tuubaa ne ko mbaa di ngeen ci boole Noor Daarayni kon loolu dafa am loo xam ne boole nañoo ko moom loolu nag bu demee ba dajewaat diggante 11 ak 12 mbir mi dajewaat noonu loolu kon leneen la ñu tuddewaat ko encore te waa ahlu Noor Daarayni mondial ñoom tamit ci liggéey bi la ñu bokk te Mët Njaay mi ci Amérique jiite ko ñoom it ñu ngi ci Noor Daarayni di ci jàng bu baax a baax yéen ko ci bis bi kon loolu yëpp dafa daje ci biir Noor Daarayni kon Noor Daarayni bi daal ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bis bi ci waajtaay wi loo mën ci xasida yi baax na waaye Noor Daarayni itam lu ci waay man na ko ci def surtout nag waa ahlu Noor Daarayni mondial ñu ngi leen di lancer appel di leen war ne liggéey bii daal ñoo ngi ko ànd ak yéen woote bi itam nag ci bis bi ku mel ni sëñ Yërim Aaw bu Kanzul Muhtadin ñu ngi ko ci woo koso yéen ñaar yéen a bokk liggéey bi ñu ngi ñaan ngi yëgal ko waa Kanzu yëpp ndax tool bi benn rek la Sëriñ Saam day wax ne bu ñuy aj puj bi néeg bi bu ñu nee wet gii moo gën a diis ñëpp jubale fi mu daanu kon toolu maanaam puj bi mooy puj bi ñuy yëkkati sëriñ bi kii di jàpp fee kay jàpp fee yëpp benn daayira bi la sëñ Aliou Diop Moukhaddamatoul Khidma tamit ñu ngi koy woo ci liggéey bi bu baax a baax di ko ci soññi ki nga xam ne mooy Saliou Dieye daara alxuraan tamit moom tamit ñu ngi koy woo ak waa daara alxuraan gépp di xam ne liggéey bi daal seen liggéey la seen mbir la wax naa ko léegi Mon Ndiaye Amérique ak waa Nooru Daarayni nu mu tuddati ahlu Noor Daarayni ñoom tamit ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi rek loolu daal xam naa ne kàddu yu ñu bëggoon a jàllale la di ñaan nag ñu fekke ko ci jàmm génn ko ci jàmm te bis bi ak bañ ko njëkkee def 2004 la xawma ba léegi suñ borom nangul lépp ful ko jàngal ñu ko nag li jëwriñ di wax mbir day sell mais nag bu ñu suñu borom jàngalee ni ko sëriñ Saam di waxee rek dina dindi yooyu yëpp tegal ñu ko fële te nangul na ko ci barke sëriñ Saam. macha allah jërëjëf Baye Moustapha Diouf ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm defe naa ni kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu Nooru Daarayni mondial man mii di wax ak yow ci laa bokk kon ñu ngi ci profité di woo ñëpp kuréel googu it yàlla dogal na bis bu yàlla sàkk
kenn ku bokk ci mbooloo mi te defe naa ni ay nit ñu baree bari ñoo ci bokk ndax ay groupe yu baree bari la bés bu nekk di nga jàng li mu kun fayakun muy benn leef ci juróom-ñaari fan yi nga xam ne juróom-ñaari fan yi moom lu gàtt na la wóor ni lu ëpp ñaar téeméeri nit ak juróom fukk wala ñeent téeméeri nit dañ ci jàng Nuuru Daarayni kon yàlla na suñu borom dimbali dugal na ci bayitam yooyu nga xam ni takk yooyu ma doon wax léegi ci la ko Sëñ Tuubaa tënk salli salaatan xattu xallidul busar maa salaamika ala xayril basar salli salaatan bi shukurin tashhadu maa salaamin bi falaahin yashhadu salli salaatan bi shuruu'i tashhadu maa salaamin bi mudi yashhadu yooyu yëpp ay takk la yoo xam ni boo ko càmbaree te xool ko moo yeneen salaatu yii muy salli salaatan lii bi shukurin tashhadu maa salaamin lii bi hamdin yashhadu salli salaatan nuuruhaal taduumu tashhadu lii bi anniyal xadiimu salli salaatan bi shukurin tashhadu maa salaamin bi inaa'i yashhadu di nga ci gis damsasin gi ko sëriñ bi bind waaye di nga ci gis damtasin gi nga xam ne mooy ren muy téeméeri at te ci bis bii nga xam ne mooy 11 mars ji mooy dëppoo fukki fan ak juróom-ñett yi waxaat na ci bayit woo xamante ni ndekete fukki fan ak juróom-ñett yi tuddal na ko ci la ko bind yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko ci barkeb Serigne Touba kon damay daal di jox Serigne Lamp soo ko defee mu indi kàddu yi tàggoo ak kàddu yi fàttali ak soññee su ko defee ñu door a jox Serigne Abdoulahi Diagne bu soob yàlla Serigne Lamp bisimilah. sëñ Koso jërëjëf damay wax ni sëñ Sam moom dafa dégg boromam ndax day wax ni yent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónni Muhaas ibnu Jabal dane ko boo fa demee boo la ab atte dikkalee noo koy attee mu ne ko dama koy xool ci alxuraan mu ne ko soo ko gisul mu ne ko ma xool ko ci xaddiis boo ko ci gisul ma xool ko ci say jëf boo ko ci gisul mu ne ma xool na mu gën a rafetee te méngoog sharia ma tëral ko ci yent bi ne ko demal suñ borom ubbi na la soo fexee ba jubal benn nit rek moo gën ci yow àddina ak li ci biiram mu waxaat yent bi sallallahu alayhi wasallam ne saxaaba yi anu kan moo gënal yàlla ci mbindeef yi ñëpp ne tekk mu ne mooy kii fexe ba nit ñi bëgg yàlla sëñ Sam nag foofu la taxaw ndax nit ki su fekkee dafa nëbbu boppam won la yàlla waxtu woo xamee yàlla bëgg ko sëriñ bi foofu la nekkoon ndax dañuy wax ni dafa am bés moom moo ko waxal boppam mu ne man de bi suñ borom bindee sama roo nit yàlla yépp dañ koo bëggoon maam Cheikh jiitu ci jox ma sëñ Tuubaa addiya maam Cheikh Mbay di ab xalifaam ne way juru sëriñ Sam wu jigéen nettali ne ko sëriñ Tuubaa de daana soññi maam Cheikh ci dikku jamono ak sëñ Sam ñu ne it maam Mor Jaara at mi nga xamante ni ci la fi jóge maam Cheikh dafa toog ak njabootam ba mu yàgg mel ne kuy nelaw njaboot gi tàmbalee jóg mu ne dafa mel ne da ngeen a bëgg a tuxu de ñu ne ko waa dañoo fooga ni da ngay nelaw mu ne nelawu ma sax de sama mag ju baax ja moo fi jaaroon di ma laaj aw tur muy Maam Mor Jaara mi nga xam ne moom la tuddee sëñ Sam waaw kon sëñ Sam moom nekk na jëmm joo xam ne képp koo xam ne yàlla boole na la ak moom war ngaa sant yàlla ndax léppam ngir yàlla la ndax dafa lay jàngal ne la lu baax lii ngay def am na ñoo xam ne daañu nekk ci wet ga ne la sa ngir yàlla taxawul sa bopp tax ngay def mu ne waaye bu mu la tee def lu baax daf lay jàngal ne la kër gii ngay tabax nga xam ne ñeenti at ci nga koy tabax mën naa xëy daanu wala mu gontu daanu waaye bu mu la tee tabax loolu lay jëmbat ci yow ba nga xam ne lépp looy def ngir yàlla lay doon te loolu yaakaar naa ni képp kuy déglu sëñ Sam rek loolu yaakaar naa ni am nga loo ci xam loolu nag loolu moo tax loolu dajale ñu fi dajale ñu bañ xamante ba kenn ku ci nekk xam gi nga xam sa morom bëgg nga sa morom bëgg goo xam ne dafa mel ne sa giirub dund jëmm jooju da nga koo xamoon te dara waralu ko lu dul sëriñ Sam sëriñ Koso kon nag dañoo am mbég moo xam ne foo ko natt jéggi na ko ndax liggéey bu mel nii suñ borom dimbali la ba boole la ci dëgg fa yàlla dafa mat a sant yàlla kon yow mi nga xam ne yaa ngi dégg sama kàddu na nga xam ne woo giñ lay woo bëgg la lu baax
bëggal la yërmande yàlla bëggal la njéggal moo tax ñu di la woo ndax bis la boo xam ne am nañ yaakaar ni ku ci teg sa tànk mën ngaa am njéggal ak suñu borom ndax am na bis yu bari yoo xamante ni borom xam-xam yi daan ci wax ni ku fa teg sa tànk suñu borom jéggal la te am nañ yaakaar ni sëñ Sam ci nitu yàlla yooyu la bokk. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Lamp ci kàddu yu am solo yooyu ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di fàttali bokki téléspectateurs yi yéen a ngi topp seen télévision Mafatihul Bichri International waaye yéen a ngi toppit seen télévision Al Khadimiya ñu doon leen ko jëlal fii ci Kër Massar muy lu am solo di waajtaayu bisub Serigne Sam Mbaye bis bi nag kañ la le 12 mars 2023 fële ca daaraam jëli nga xam ni moo féete fële ca Firdaws te boo fa dee dem mooy da ngay dem ba ca toolu Serigne Abdoulahi Wade président su ko defee boo demee yoon wa jëm APEX rek da nga daal di gis tableau bi nga xam ni mooy daaray Serigne Sam lu am solo la ñu ngi koy fàttali ñëpp fu waay mën a nekk nag kenn amul aw lay mën nañoo tàmbali jàng alquran di ko yónnee tàmbali jàng xasida di ko yónnee tàmbali salaatu ala nabi di ko yónnee daan na ci soññee lu baree bare salaatu ala nabi daan na ci soññee lu bare kon yooyu yëpp mënees na koo def di ko yónnee waaye ku am say xéewalit nag mën nga koo yónnee bokk ci bis bi ndax wax nañ ko léegi sart ba mooy waxuñu da leen a waxal ni bu kenn yor mbaxana di laajal sëñ Sam waaye nag ñi fi nekkit lu leen waay jox ñu defal ci sëñ Sam ndax li tax leen waay def ñu jox ñu defal sëñ Sam mooy ñoom liñ am ñu ngi koy jox sëñ Sam kon lu leen waay jox gëm nga ni dinañ ko jox sëñ Sam kon ma bàyyi ak sëñ Abdoulahi kàddu gu mujj gi rek su ko defee mu indil ma ay kàddoom yu mujj ñu door a yëkkati jataay bi ci ñaan insha allahu taala. waaw sëñ Koso jërëjëf kàddu gu mujj gi mu ngi jëm rek si woote bés ba di le 12 mars 2023 fële si cité Firdaws di wax ne sëñ Sam moom jullit yàlla yépp ñoo ko ameel njukkal sunu sëriñ yi ñu sukk jébbalu sax dama koy faral di wax ne ameel nañ njukkal sëñ Sam ndax sëriñ liñ koy doyee sëñ Sam wax na ko ruuguy rot tiraay bàmmeel taxawaay bés pénc te sëriñ boo ñëwee sukk jébbalu si moom da nga naan ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira boo ma santee ma def boo ma teree ma bàyyi damay andi rek lu tax damaa bëgg a wax foofu rek li tax sunu sëriñ yi ameel njukkal sëñ Sam tey boo sukkee jébbalu si sëñ ba amaana dana jafee gis waaye sëñ Sam ñu ngi taxaw ak moom chaque jour kon suñu sëriñ yooyu ñu jébbalu woon ñoom amel nañ njukkal sax sëñ Sam ndax mu ngi ñuy tere di ñu bàyyiloo di wax ñu dégg fa ngay liggéeyee da nga koy déglu sa oto da nga koy dégg mu lay wax yàlla ak yonante bi ak alaaxira kon nag sëñ Sam jullit yëpp ñu ngi leen di woo si bés boobu di la 12 mars 2023 sëñ Koso maa ngi wàccee kàddu yi foofu. macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi jërëjëf Baye Pape Sall ci kàddu yu am solo yi nga xam ni joxe na ko macha allah waaye jërëjëf sëriñ Ousmane Fall di sama xarit di sama wajur di sama oustaz macha allah waaye jërëjëf Baye Moustapha moom sama baay bopp la waaye jërëjëf sëriñ Lamp ci kàddu yu am solo yi sëñ Abdoulaye Diagne jërëjëf mbooloo mi nga xam ne ñoom it dañoo ñëwoon te yàlla dogal ñu ne ci biti ñoom ñëpp te bokk ci daayira bii nga xam ni mooy tarxiyatu ilallah taxta raayati xaadimu rasul ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm waaye mbokk yi ñu ngi sant baax a baax mbokk yooyu nga xam ne ñoom it dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekke si bis bi te yaakaar naa ne bu ci kanameet dinañ fa amel ndaje mu am solo moo xam ne day jëm ci coordination li nga xam ne mooy bisub Serigne Sam bi waaye du ma daaneel sama kàddu mukk te santuma ku mel ne Serigne Modou Ndiaye nga xam ne mooy jëwrinu ahlu nuuru daarayni international nekk fële ci Amérique nga xam ne coordination jàppandal geen waxtu wu nekk mi ngi woote lu jëm ci Serigne Sam moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ak mboolem ñi nga xam ne ay soppe lañ ci Serigne Sam Mbaye yàlla leen suñu borom subhaanahu wa taala defal fanu gudd ak te defal leen wér àggale seeni mébét ci Serigne Touba ñu ngi sant suñu mbokki caméraman yi xam naa damay lim ñenn ñi mu yóbbaale ñenn ñi Serigne Demba ak Serigne Mbegere ñoo nekk ci régie ba ak ca caméra ya Serigne Mamoun macha allah Serigne Fallou moom it mi ngi ci caméra bi ñi gone yu jàmbaare góorgóorlu sëñ Bamba defe naa ni ak sunu sëriñ stagiaire boobu dama xamul turam waaye ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bu rafet bu am solo di ko ñaanal sunu borom defal leen jàmm ak tawféex waaxiru daawaan alhamdulilahi rabbil alamin kon fu waay mën a nekk rek mën nga tàllal sa loxo su ko defee ñu wax ñu ko bàyyi Pape mu ñaan insha allahu taala bàyyi Pape bismillah amin